gépp talaata mu àtte Kajoor gépp mbër la woon mu mag ci yàlla ku yéeme di naaru darmanko bokk ci sëtu yanant bi féetewun fii ci njaarim fa lañ ko robit mu nga tëdd foofa yàlla na yàlla dolli ko leer sëriñ xaalima baaba jaxumpa mu yéeme moom nga xam ni mës naa dëgmal sëñ Tuubaa ci kër gu mag gi te mag yi kër gu mag dañ ko fonkoon ba bu nee tëll ñu ne lislaam ñëw na lislaam lañ ko daan woowe ndax xam nga mu xamoon islaam ak peeg xam-xam yi mu ñëw di dëgmal sëñ Tuubaa sëñ bi daal di koy xool muuñ ni xaadima baaba jaxumpa xaadim Kajoor ak Bawol loo atte tey mu ni sëriñ Tuubaa li ma atte mooy yow rekk laa xam ci imaam boo xam ni julli gi nga jiite gis naa ñaari maamum ci sa biir sàppe yi nga leen di jiite te keneen ku dul woon yow di imaam di leen jiite dañ ko sàbbaal mu jamaj juum sëñ bi ne ko yan ñaari maamum la mu ne ko Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Buso ndax kii sariya kese lay doxe du faat wenn waxtu julli muy sëñ Mbàkke Buso kii di Cheikh Ibra Fall aqiiqa kese lay doxe yoonam nekkul ci julli googu te ñaar ñii ñëpp yaa leen ilif ku leen jiite woon julli nag ku dut imaam bu mel ni yow dinañ ko sàbbaal ndax di nga juum sëñ Bamba amoo morom ca ña weesu amoo ko ci ñi teew doo ko am ëllëg sëñ Bamba di ko teral ni ko àtte nga tey lu wér sëñ xaalima baaba jaxumpa moomu 22 la wàcc liggéey 1922 bi mu wàccee liggéey ñu denc ko njaarim doomam sëriñ Ahmadou Muxtaar jaxumpa dem bis di ko ziyaare ci xabroom foofu ci njaarim bi mu ko ziyaaree ba àggal ñaan jóge fa ñëw fekk sëriñ Tuubaa biir kër gu mag ni ko jàpp loxo nuyu ko sëriñ bi ni ko Ahmadou Muxtaar jaxumpa foo demoon mu ne ko ci sëgu njaareem yi ana loo fa doon def mu ne ko sama baay laa doon ñaanale di ko seet sëñ bi ni ko lu ngeen waxtaane tey mu ni tekk di xool sëñ Tuubaa sëñ bi ni ko noon naa dangaa mënta waxtaan ak ku faatu ko waaw mënaguma ko de Mbàkke mu ni ko topp sama xasida yi dina ko mayub jaam ni ko xanaa xamoo ni xaadima baaba jaxumpa fonk gu mu fonkoon sama xasida yi moo tax fële mu nekk ci barsàq bis bu jot ñuy waxtaan mag moom te loolu kat waggar xasida yi rek moo ko may te maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridin ni nga xam ne yoon wi moo ci raw loolu la yàlla dogal ndax mooy baabul muridin mooy buntu yoon wi te ak taalibe ko may dani sëriñ Bamba dem na de waaye lu dul ñeenti na ngeen ci teey màggalam gi xam ngeen ni sëñ Bamba ko wooteel boppam 1921 bisu talaata ca njaarim amatal sa si kon ndigalu sëñ bi jumaam ji sëñ Tuubaa ko santaaneel boppam avant muy dem doomam yi sëñ Tuubaa doomam du réeral ko topp ndax ku ci nekk jox na la lu mën a yor jamono doomam yi xasaa yi dem yi ñooy ay tànkam ku ci topp di ko jariñ ci sëñ Tuubaa Seex Rafaa la ko wax dafa am ci jamono sëñ Tuubaa da daan topp tooloo mag ñi ay ndaa ñu koy root matoon na 300 ndaa ak fukk ak ñett buñ ko masaaroot suba bu timis dee jot ndaa yépp ay jeex tak kenn du xam lu koy naan ba bis am ku ñuy wax Moor Jaara ci mag ñi la woon mu ni man daal war naa xam lii jeexal lii nee na benn bis rek genn gan ñëw laal ci ndaa yooyu benn naan ci sëñ bi génn timis ni sama ndaa yi ngeen doon door kana ko laal ñëpp ni ceel mag ma jug ni ko man de maa ko laal Mbàkke damay doxandee maroon tànq ci naan mu ni ko bu mu la dalati ndax ni ma amee taalibe yi nit ni laa amee taalibe yi leneen te dañoo seexlu doomu aadama te boobu ba léegi ñu ngi àkk si ni ndaali dañ koo seexlu ndax nit naa laal na ko dañoo mujj tànq ndaa loolu yaa koy tuur mun na ngeen koy bàyyi xel bu ñu ko laalati Moor Jaara moomu nee nag ma bàyyi ci xel ni comme sëñ Bamba wax na ci loolu lu mat a bàyyi xel a ngi nee na benn bis ñu tëdd ba xaaja guddi ñaari waxtu ci guddi ma dégg luy kun-kuni ci ndaa yi ma nit loolu taxoon may génn di xool lu mu war a doon nee na ma yëddu gis jëmm joo xam ni bopp baa ngi rëy bopp baa ngi sëq kawar yaa ngi wër fépp ba ci wagg yi mu sëpp gémmiñ gi ci benn ndaa di naan bi ma ko gisee muy sëpp gémmiñ gi naan Moor Jaara nee na ma tiit daal ni ko yow la kan nee na mu ni xuneet xool ma ne man la mi daa diwa ak